Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye. lii yéene kaay yi xëy altine tey jii dañu koy tàmbale ak observateur mi gis ne lu jëm ci yokkaat diirëb loi d'habilitation état d'urgence bi président Macky Sall mu ngi ci xiini mii ni yéene kaay bi bu groupe Futurs Médias ne moom njiitu réew mi dina sax janook askan wi yëkkati kàddu ci njëlbeenu weeru sulet bii nu dëgmal ñaari fan ya ca lay doon vox populi moom daanaka jëli la ne ca xelam moom président Sall ndax yéene kaay bi xamle na ne dina yokk état d'urgence bi ak couvre-feu bi ci gàttal mboole mesure d'exception yépp gën caa gàtt weer weneen li waral nag yokk yeeg laalaat yëpp nag mooy mbas mi dugg ci réew mi xalifa bu tedd bi ca Tiwaawan Serigne Babacar Sy Mansour ba tey ci Vox Populi jàpp ne état bi ci xeex bi daf caa démissionné ca nag kilifa du démissionné wàccee loxo ci jamonoy musiba gu yoot askanam Serigne bi ne état bi dafa war a wax dëgg askan wi maanaam feebar bi garab amu ca moytu rek sàmm rek wala faatu rek ci Les Échos kilifa gi di ci baamtuwaat gis-gisam démissionné kilifa yi weesuwul mu ne naan nit ña dund leen ak virus bi déconfinement bi muy laaj lu confinement doon jariñ su dee yëf yi ci jamono yi mu gën a takkarnaase lanu sàkku ci askan wi ñu génnaat loo bépp taxawaay nag ak gis-gis bu Serigne Babacar Sy Mansour moo waral Sud Quotidien xëy wane ko moom ku tedd kii mu wetoog ministre Abdoulaye Diouf Sarr Sud Quotidien ne xalifa ba mu ngay xutba état bu Sénégal lu jëm ci wàllu kër docteur nag ak xeex be coronavirus ak it dépisté cas contact yi Le Quotidien ne état bi ma ngay jeex beneen xeetu tëralin docteur Malick Diop bu AFP ba tey ci Le Quotidien ne tëralin wi gën benn bi rek mooy confinement jamono yi mbas bi yóbboo fit yépp nag ndeke coowal suuf mu ngi ne kur ci réew mi ci dëkki kaw yi rawatina libération xëy tuddee mbir mi noos ak gàcce ga yéene kaay bi ñëwaat ci li lalu ci suuf fës ñetti téeméeri hectares yi nu baaxee kër gi di sédiment donte libération gis na ne gindikook saafara mu ngi xeeñ ci boobee coow kuñ naan Charles Haddad moom ñu ne ñaari téeméer ak juróom-ñaari hectares yi suuf ca la jot bu nuppi di dampe wala bëgg a dampe baykat ya ku ci ne ñeenti junni Simon di Sahel moom yéene kaay bi ne ginnaaw ba mu jotee ci ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn di hectares ca forêt classée bu Bandia dañu fa gasab canal di kàmb gu xóot ca gudd ba faf rey fay jur yéene kaay bi di lii quotidien moom xëy séq waxtaan wu yaa ak Bassirou Diomaye Faye di coordonnateur des cadres bu Pastef muy ñëwaat ci mbirum suufa Sindiali ci gàttal dafa jàpp ne Babacar Ngom dafay wéeru ci jegenteem ak président Macky Sall ngir akimoo suufas baykat yi ministre Seydou Gueye moom di weddi tuuma ci yéenekaay bi di Le Soleil lu jëm ci coowal saax-saaxeem suufas tefesu géej ak Ndakaaru gi ak ñi ne loxo yi ñu jege président de Tchad ne dara amu ca mu ne weddi gee ki leeralam moom ministre Seydou Gueye mu ngi ci yéenekaay bu an keneen kuy weddi ak a leeral Jean-Paul Diaz njiital BCG mi ñu tudd ci càkkutee fag yoon daganalal ko terrain ci Les Échos moom monsieur Diaz ne dara amu ca terrain bi nuy wax mu ne mu ngi ne ci corniche ouest bi ci Ndakaaru booy tolloog Fann Mermoz def na càkkuteef naam ngir jot ca waaye mu ne du régularisation la bëgg marché Sandaga moom taax mu mag ma jëmmal boobee marché laas ne ajjuma lañu koy daaneel la ci kilifa yi jublu nag mooy tabaxaat ca bërëb ba marché bu méngoog jamono marché buy sàmmal ña fay jaay ak seen i client seen kaaraange ak seen wér-gu-yaram waaye boobee mbébét nag du ñëpp ci ànd am nay commerçant yu taxaw fépp lañu bëgg mooy anam yenn yi teew laata yëkkati gi laas ne kilifa gu tedd gi ca Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom ànd na ci mbébét ak yeesal gi ca woolu na ñaari wàll yi séq boobee réeru La Tribune moom bateau turki bi Senelec loué gaare ko ci waaxi Ndakaaru yi ngir toggam courant la xëyee di centrale électrique turque ñu ne su weesoo koppar yu bari yi mu nuy jural am na lu cay yoot askan wi ci wàllu jafe-jafe yi wér-gu-yaram ay jafe-jafe yi noy ak feebaru xol ak yeneen wàllu yoon waa Grand Place xëyee mbiram boo muk soxna si di Binta Camara ca Tamba ci yéenekaay bi Papa Aline Fall mi ñu toppee boom gi di xamal ëttu àtte bi ne yëf yi du boom waaye accident bu jur bakkan la fitna moo yeewu seen diggante jàppante am mu ne mu bëmax soxna si ci la daanu ca lal ba jiital bopp ba deret ji sotti lu ci mën di am yéenekaay bi xamal nanu ne ñaari fan ci wéra sulet wi ñu dëgmal la dogalab àtte bi enquête yéenekaay moom la mu xëy def ca gëstu tey mooy ñàkk xajwante ci wàlluk diine gi mu gis ne mu ngi màgg ndànk-ndànk ci réew mi ak it ay kilifoy diine yu ñuy ñàkkee worma ak saaga naka noonu lankal ñenn ñi seenub rob ak ay dérapage ci plateau télé yi socio-anthropologue bi des religions di Papa Serigne Sylla moom gis na daanaka ne xajwante gi mu ngi sukuraat Oustaz Alioune Sall ba tey yéenekaay bi dafa jàpp ne moom plateau télé yi ak débat yi lañu war a xoolaat naka noonu ñenn cay invité waaye it ña leen di invité maanaam animateurs yi RFM moom juumul ci daa invité saa su ne kii di docteur Aloyse Waly Diouf ndax enquête xëy na dinu ko nataal njàmbaar ga ay jaar-jaaram mandarga yemu baax ca ministère de la santé yéenekaay bi duppe ko serviteur de toutes les causes moom Aloyse Waly Diouf jamonoy pal geeg poste yeneen la mu ciy rëccu rek mu ne mooy li yaayam fekkewul lépp ñu ngi koy ñaanal yoonu lerange ak ndam. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups,
Line Image.